Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag. di am mbégte bu baax ci ñëw gi ma lay di fay nuyoo sëñ Cheikh Bara Gueye ci turu njaboot Cheikh Mouhamadul Amine te gi ci jiitu di Cheikh Moustapha jëwriñ Cheikh Sidi Makhtar di xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara li nga wax dëgg la bu wér bu fekkee ni yàlla dafa dogal ñuy tànn ay ndaw ngir ñu war a teewal Touba ci pencum ndawi réew ñi suñu boroom dogal nga bokk ci ñi ñu tànn ñun ñii lañ ko tànnal ndax tey kenn ku ne ci njaboot bu ñu doon tànnal sa xel yem ci yow lay tànn kon bu yàlla dogalee ñu tànn la loolu tawféex la mu nekk loo xam ni nag kii la tànn muy président Macky Sall nekkoon suñu xarit démb tey soog a ñëw booba yàgg na ma gën koo naw gën koo jàpp bi Cheikh Sidi Makhtar nekk xalifa général des mourides daraam diggante ma sëñ bi ump ma te lépp mat rafet bi fi sëñ bi bàyyi ko mu ñëw ci bis bu njëkk bi nee naa ko li ma xam ci lu jëflante ak Cheikh Sidi Makhtar ki nga ko doon jëfal dafa nekk nituk sutura yow mi ko doon jëf nga nekk nituk sutura waaye su fekkee lañ mën a wax la ñëpp danañu waaru ndax jëfam jure ci Cheikh Sidi Makhtar loolu tax ñu jàpp ko ak jëflanteem digganteem ak suñu jëmm yi ma amaat ci beneen ndigal fii laa toog soxna Bali woo ma jox ma sëriñ bi soxna Bali am lu ma wax wala gën maa sawarlooti ak sa jëmm ji ci dollee ko te Sénégal bu fekkee ni dañuy wax rek lu njariñ nekk te waxal yàlla réew la moo xam ni réewum jàmm la te président Macky Sall gis nañu yoonu yokkute wi nga xam ne ci la jaar mu soppi ko plan nu mu tudd Sénégal émergent muy loo xam ni tey li ñu leen di ñaan su ngeen demee ci pencum ndawi réew mi ngeen wote boo xam ni wote ko loi boo xam ni ku fi mën di ñëw doo ko soppi fii 2035 ndax kenn mu fee indi lu ko am njëriñ kooku nag su fekkee ni dafa laajaat majorité à l'Assemblée nationale dañ ko war a jox kon li nga xam ni mooy intérêt Sénégal di intérêt général mooy nañ ko jàppale jox ko majorité à l'Assemblée nationale loolu mooy li nga xam ni ci laay woo ñëpp jàpp ci ñun nag bi ñu déggee ni yaa ngi gën ñoo sawar dem fii ci Mbàkke Baari dajale nañ fi moom itam lim bu takkoo suba lañu amoon bëgg-bëggu ñoom chauffeurs yi nekk urbain yi nekk Touba ñoom Pape Mbaye ak chauffeurs yi Mbàkke Touba yi daje ñoom jàppale leen boobu moo ci des waaw ngir jàppale leen ko ngir jàppale président Macky Sall mi nga xam ne suñu xarit la yàlla mooy tànn mooy maye ndam yàlla mi maye ndam nag yàlla nañ maye ndam ci barke Rasulullah alayhi salaatu wa salaam ci barke Cheikhul Khadim